من الأذى والله كان لاتي أبو الطيب لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه دمه ñun nag dañ lay róon waaw róon xale yi dégg ñu wolof waaw róon croix la buy jóge ci taatu kaddir waaw ñu defal la ko ci sa jë ni pour nga mucc dafa ko róon du musle waa ñu roon la wallaay xon mu ngoog xon waaw ca couleur yu bare ya ma nga ca maa ngi koy jàng ci suba xamatuma fu ma koy ci de ca góor gu mag ga naka la tuddati imam Masoudi xaw ma am ngeen téereem boobu muruju zahab am nga ko jàngalu la couleur wallahi ak ajaayibul buldaan maa ngeeg sama jarbaat bu nekk tugal per yi jigéen ñi takk rek mooy métier liggéey ko waaye dafa jaaxle xamul fu ma jànge nu ñuy defare per te fekk ci Masoud yi laa ko jëlee mu ñëw ba ci sama hôtel seet ma mësuma gis mu ni ma xanaa américain yee la formé ma ni ko waaw ni ko tere xam ni Masoud yi la ndeysaan mu xër ci man nag lool bu ma dawalee sama bët ci dara bu ma nee ko soo ko defee rek taar bi du dikk boo ko defee su ko defee rek taar bi du dikk ba mu def ci téere wal quraanil azim def ci téere yónnee si ma téere ba nag def ci dédicace ni maa ngi ko yónnee ki bëtu àddunaam di bët àdduna ba jàll ca boroomam waaw waaw wante imam Masoudi xam nga moo wax ni melo asamaan yi moo jeexital ci per yi ci suuf waaw façon la boo xam ne boo ko jàngee ñii tudde ay joaillier dañ lay soxla ndax yaa leen di wax luy taar ak lu dul taar ndax léeg-léeg ñu liggéey loo xam ne bu ko jigéen takkoon da ngay bëgg tiisu ndax du rafet du rafet wallahi ku ma dénkoon ci suba ay bëyt yu ma ci def ndax waaw ndeysaan dama defoon bëyti ci Serigne Aline Gueye ma ni su ma ñëwee fii ma yónnee ko Haj Malick Gueye faf mu faatu Serigne Aline rek lay noyyee gannaaw Serigne Aline man rek lay noyyee ma defoon ay bayti nag ci Serigne Aline ni bu may ñëw rek di ko yónnee waaye xamatuma
fu ma ko def ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw kay alfannu asbaxa qitaatan marmuqatan min yawmihi alfannu yajmacu ma tafarraqa indahu min xilmihi. Sëriñ Babacar ne xalim ak xalim ñoo am, ñoo bokk nu ñu leen di binde wante bokk ñu nu ñu leen di firee. xalim ak xalim ak xalim. waaw góor gu amul responsabilité mën nga ko melal ne xalim la, maanaa ku lewet la. waaw góor gu amul responsabilité mën nga ko melal ne xalim la, maanaa ku lewet la. waaye góor gu am responsabilité boo ne xalim la mooy ku tey la. waaw ñaari góor yooyu am yàlla leen ñetteel nga ne xalim la. Sëriñ Babacar ne aji dënniirlu la. waaw aji dënniirlu la. waaw yàlla lewetul teeyul, dafa dënniirlu. waaw ndax dara rëccu ko. waaye ku tey ku tabarkalla xalim bi firi lewet baaxul ci góor, dafay wane ne amul responsabilité. góor dafay teey waaye du lewet. waaw góor dafay teey waaye du lewet. waaw yàlla nag dafa dënniirlu, ndax bu gestoo balaa loosam dellu si junni siècle dem. loolu tax mu dënniirlu, dara rëccu ko. wante ci wàllu imam Masudi war ngeen ko di seet. góor gu amul morom la te liggéeyam ci domaine boobu bu am solo la, ndax dafa feeñal taar ci ko xam taar. waxuma ku ko xamul. am na ñoo xam ni dañu riche rek di jënd, mais li ñuy jënd xamuñu ko. mara day tàlli kooku kenn du ko def. man nag sama métier la, ba ma dee xaleel ba léegi sama waa kër xam nañu ko. sama métier la, waa bitim réew sax dañ may fekk si pour lool.